bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sun borom mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ki yàlla yónni ci mbindeef yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp yi nekk ci keppaangook salaatu xaani bi numéro groupe bu njëkk bi te góor yàlla yi nekk ci groupe bu ñaareel bi te góor yàlla yi nekk ci ak ñetteelu groupe bi di groupe bu soxna yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw loolu ñu am mbégte nag fas yéene ñëw waxtaan ak yéen genn salaatu ala nabi goo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko def mi ngi ci téere bu ñuy wax muxaddamatul xidma wala ba tey mi ngi ci téere bu ñuy wax muxaddamatul kubra fi salaati alal busra ñaari téere yi boo ca demee ci buntu xaadam dellu danga ko fekk salaatu gi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane te mooy allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin ilhaami wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfi bi jaahihi amraadi wa asxaami salaatu googu lañ bëgg a waxtaane mu nekk ci ñaari téere sëñ Tuubaa yi ma la wax sëñ bi nag daa bari téere yu mu def lool ci salaatu bi mën ngaa wax ne ci àddina bi ñi ëpp lu ñu defar ci ay téere mu jëm ci julli ci yonte bi sëriñ Tuubaa ci la bokk yoo xam ni ay way la yoo xam ni ay wesar la muqaddamatul xidma bi ci la bokk muqaddamatul kubra bi ci la bokk ak yeneen yu baree bari yoo xam ni ay wesar la ak yoo xam ni ay way la jaalibatul maraaxib ci la bokk taysirul xasir ci la bokk mafaatuhul bisri ci la bokk nuuru daarayni ci la bokk ak yeneen yu baree bari yoo xam ne lépp la ko tax a jukk mooy salaatu ala nabi képp rek donc muxaddamatul xidma bi sëñ bi nga ko way ca Touba gu njëkk ga bi mu sañcee Touba ca atam yu mujj ca Touba ca la way muxaddamatul xidma nga xam ne moo waral yoonu géej gi bi mu demee ci géej gi nag la wayaat muxaddamatul xidma tuddee ko muxaddamatul kubra fi salaati alal busra moo tax mu ne min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaati hadihi al muqaddama nga xam ne xidma lañu wayaat muy kubra waaye sëñ Tuubaa ni mu bokkee ci ñi ëpp ñu bind ay téere ni mu bokkee ci ñi ëpp ñu bind ay téere tem jëm ci salaatu ala nabi noonu la bokkee ci ñi ëpp ñu tëgg ay siyax ci salaatu ala nabi ay formule ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xidma bii rek lu mat 800 et quelques salaatu ala nabi mi ngi te bu ci ne sëñ Tuubaa ko tëggal boppam nga xam ne banaatu fikri cheikh la kubra tamit noonu ak yeneen waaye noonu sax la sëñ bi demee ba ma gis mu tëgg ay formule yoo xam ne ci salaatu ala nabi tur yàlla yam ci indi da cay côté baatu bawal ak kajoor ak gànnaar du ñàkk bi salaat yooyu ma ñëw ci kon sëñ bi li mu liggéey ci salaatu ala nabi gis ko liggéey lu mel noonu jafe na te sax buñ ko dee wax xaadimu rasul moom waxal na boo xam ne xaadimu rasul gi masalan ni ma ko mën a misaalee bu doon nit ku taxaw ñaari tànk la yore benn tànk bu mooy salaatu ala nabi xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati tuulal abadi man de maay kii liggéeyal yonte bi
waaye ci lan ci di ko tagg muy benn tànk bi ak di julli ci moom kon sëñ Tuubaa li tax muy sëñ Tuubaa julli ci yonent bi ci la bokk lu tax muy Xaadimu Rasuul julli ci yonent bi ci la bokk te sax xasiid yi muy tagg yonent bi da ciy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasiid yi muy sante yàlla yi muy ñaanee yàlla yi muy tuubee mbooleem xasiid yi ci des yëpp da koy mixé waale ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu ci salaatu ala nabi léegi nag salaatu gii ñu wax léegi te mooy allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin ilhaami wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfi bi jaahi amraadi wa asqaami boo ko compté aradu nafsi bi moo la jox 3647 ñetti junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar boo ci boole waree yaa gi xëcc wa ala alihi ak yaa gi xëcc wa sahbihi ak yaa gi xëcc bi jaahihi moo la jox 3647 limub ay arafam moom salaatu gii 80 la juróom-ñett fukk boo ci boole ñetti yaa yooyu wa ala alihi wa sahbi ak bi jaahihi boo ko ci boolewul nag 77 araf lay doon baati salaatu gi 16 baat la tolloog bi jaahihi bu amul yaa gi xëcc xal kubéer gi kon salaatu gi mi ngi noonu adud nas bi 3647 la baat yi 16 baat la araf yi 80 araf la juróom-ñetti fukki araf gis nga soo boolee 3647 boole ci plus 16 plus 80 16 yi nga xam ne mooy limu baat yi plus 80 bi nga xam ne mooy limu araf yi da la jox 3743 loolu mooy 19 waaxid yàlla mi kenn soo ko multiplier par 197 moo lay jox 3743 moo lay jox loolu ba tey bu la neexee nga jël adud nas rek mooy 3647 plus 16 baat yi rek 16 baat yi mu doon moo la jox 3663 loolu mooy huwa 11 fois 333 bi tolloog jalasa 3000 wala 333 kenn ku ne xam ne lim la ci lim yi wala bu la neexee nga jëlee ko neneen turu yàlla wi di kaafi nga xam ne mooy aji fekk nga multiplier ko par 33 bi mooy ñetti huwa da lay jox 3663 nga xam ne mooy 3647 adadu nafsi salaatu gi plus 16 baat yi mu doon wala sax nga jëlee ko feneen boo jëlee 3647 bi nga xam ne mooy adadu nafsi salaatu gi plus 16 baat yi mu doon mu jox la 3663 loolu mooy 99 bi nga xam ne mooy asmaullahil husna nga multiplier ko par 37 bi nga xam ne moo tolloog ilahu moo lay jox 99 fois 37 moo lay jox 3663 kon gis nga salaatu gi rek dafa am solo lool dafa riis lool ci wàllu numérologie gis nga bu la neexee nga jël ko beneen angle mooy salaatu gi allahuma salli ala sayyidina maanaam muhammadil haami ba mu jeex am na ñoo xam ne bu ñuy compter aalihi gi duñ jël yaaga wa saxabihi gi duñ jël yaagi bi jaahihi duñ jël yaaga kon day mel ne 3647 boo ci dindee boo ci moyen 30 day des 3617 kon bu dee ci ñay compter noonu valeur numéro du salaatu gi day doon 3617 bu ko defee adadul kalimaat nekk 16 adadul xuruf nekk 77
su boobaa moo lay jox 3710 ñetti junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ndax soo boolee ñetti junni ak juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom-ñaar plus fukk ak juróom-benn plus juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mu jox la 3710 loolu mooy tolloog 106 bi nga xam ne mooy allahuma 106 bi nga xam ne mooy allahumma nga multiplier ko par 35 moo lay jox 3710 nga xam ne kon secret allahuma mi ngi ci biir wala nga jël ahmad bi nga xam ne mooy turu yont bi te ñëw ci alxuraan benn yoon di 53 nga multiplier ko par kun muy 70 moo lay jox 3710 kon gis nga salaatu gi daal angle boo ko xoolee ci wàllu numérologie dafa fees dell gis nga ñaari tur yi ci sëñ bi indi muy ñaari tur yont bi muhammad la ci indi ak alxaami muhammad ak alxaami muhammad 92 la gis nga alxaami 90 la tolloog malik gis nga boo boolee muhammadin alxaami moo lay jox 182 90 plus 92 égale 182 gis nga 182 mooy multiplier wu ahad bi nga xam ne mooy unique valeur numérique am di 13 fois 14 bi tolloog wahaabu kon 13 fois 14 ça te fait 182 bi nga xam ne mooy muhammadinil haami allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadinil haami kon gis nga salaatu gi dafa ris lool ci wàllu numérologie kon gis nga mi ngi noonu allahumma salli yow yàlla na nga julli ci sunu sang sunu kilifa muhammad mi nga xam ne mooy protecteur bi mooy aar te nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam te nga saafara ci barkeem moom yonent bi samay feebar amraadi wa asxaami ak samay jàngoro léegi ñu seetlu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom day jël ay turam di ko jox parce que lu mel ni ar ruuf ak rahim turu yàlla la lu mel ni an nuur turu yàlla la waaye yépp sun borom da ko terale jox ko yonent bi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim te inna allaha binnaasi la raufun rahim gis nga turu yàlla la waaye yàlla daa am lu mu ci baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko tudde kon noonu ngay dégg fii alxaami gi rek muhammad bi nga xam ne mooy aar léegi gis nga sëñ bi indi na fi baatub amraad ak asxaam kon toftale ko kon day wan ne marat bi ak soqma bi bokkuñu amraad yi gii ak asxaam yi gii olof moom feebar lay wax rek feebar rek wala jàngoro waaye ci arab bokkuñu gis nga baatub al marad bi nga xam ne mooy séngalee amraad te sëñ bi ne na nga saafara ci barkeb yonent bi samay amraad moo tax wasfi bi jaaxi amraad yi baat la bu général moom marad bépp jàngoro bépp feebar bu nekk ci nit bu fekkee dañ ko diagnostiqué ba xam ne mooy feebar sàngam loolu la ñuy wooye almarad feebar nga am nga du lay métti dem nga hôpital ñu xool ne yow feebar sàngam moo la dal loola marad la lu mel ni maradul xal bi feebar yi nga xam ne moo jëm ci wàllu cardiologie wala ñu ne maradu sukar kii kat dafa am feebar bu ñuy wax diabète kon bépp feebar buñ diagnostiqué xam ne bii feebar sàngam la loola mooy almarad kon sëñ bi mi ngi ñaan néew yàlla na nga julli sëlmal ci yonent bi na nga julli ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mii aare te sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam waaye bépp feebar boo xam ne xool nañ ma ba gis ne feebar sàngam moo ma dal feebar boobee bu mën a doon nanga ma ko fajal kon baatub amraad yi mooy feebar buñ diagnostiqué ba xam ne feebar sàngam la dañ koo xool ba ne ah moom kat am na feebaru xol wala moom kat am na siburu wala moom kat feebar bu ñu wax jabet moo ko dal
wala feebar bu ñu wax bu mën a doon ci feebar rek moo ko dal kon feebar bu ñu diagnostiqué ba ne ma feebar sàngam moo la dal feebar boobu yow sunu borom maa ngi la ñaan ci barke bi yonante bi nga wéral ma ci bu dee asxaam yi nag suqumu saqam moom mooy feebar bu yàgg ci nit feebar boo xam nit ki da ko yor lu yàgg nga xam ne dañoo yaakaar ne sax du wér wala docteur yi ne feebar bii de moom kenn mënu ko faj wala mooy feebar bi asxaam mooy feebar yi nga xam ne daa yàgg ci borom ba sonal borom tëral ko tëral bu yàgg nga xam ne daal jàpp nañ ni moom du feebar bu wér kon feebar yi ma dalit te docteur yi ne du wér wala ñu ne amuñu traitement am wala wér ga dana yeex feebar yooyu maa ngi ñaan yow suñu borom ci barkeb yonent bi nag ma wéralal feebar yooyu kon allahuma salli ala sayyidina malana muhammadil haami yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang sunu kilifa muhammad mi nga xam ne mooy alhaami ak i ñooñam ak i saabaam te wéralal ma feebar yi nga xam ne dañ koo diagnostiqué ba ne ma feebar sàngam moo la dal yooyu yépp na wér ci barke bi yonent bi waaye feebar yi nga xam ne moom dañoo yaakaar ne du wér nga xam ne ak wéram daa jafe lool wala muy feebar yoo xam ne traitement bi day yàgg jël at ñaari at ñetti at wala feebar yoo xam ne daa sonal borom lool tëral ko feebar yooyu moom itam nag ma ko saafaraal nag ma ko wéralal am na ñu wax ne li tàqale diggante amraad yi ak asxaam yi ñoo bokk ci benn maanaam mooy ñoom ñëpp feebar lañ waaye nag am na ñoo xam ne asxaam yi am na ñoo wax ne mooy feebar yu nekk ci yaram yi nga xam ne bokkut ak feebaru mental feebar yi ne ci yaram yi te bokkut ak feebaru mental almarad nag moom day nekk feebar boo xam day nekk ci yaram nekk ci an nafs te mooy mental kon gis nga ñaari baat yi amraad yi wa asxaam yi leen sëñ bi indi fii bokkuñu maanaa kon al asxaam mooy feebar yi nga xam ne mooy dal yaram wi bu mu ci mën a doon nag ma ko wéralal ci barke bi yonent bi almarad nag day nekk ci yaram di nekk ci mental di nekk ci xel fi qulubihi maradun kon ñaar yooyu bu mu ci mën a doon rek yow suñ borom nag ma ko saafaraal kon gis nga salaatu gi boo xamee maanaam bi rek da nga xam ne kon da nga xam fi mu jëm da nga xam ne salaatu gi képp ku bëgg ak wér ci feebar bu mu mën a doon soo ko dee jëfandikoo sun borom wéral la ndax feebar bu mën a doon rek mën na ko faj bu la neexee nga di ko sikkar saa yoo jullee 182 tolloog muhammadinil haami allahuma salli ala sayyidina malana muhammadinil haami soo boolee muhammad gi ak haami gi 182 la lay jox bu la neexee saa yoo jullee di ko sikkar 182 fois di ci ñaan yàlla wéral sa jàngoro yi nga xam dañu koo diagnostiqué ba xam ko ak feebar yi nga xam ne dafa yàgg ak yow muy maladie chronique yi nga ñaan yàlla tàqali ko moom ku ko saxaw sa feebar yépp dana wér bi iznillah ak ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallama bu la neexee di ko liggéey 16 fois li mu baat yi saa yoo jullee wala di ko jàng ci ndox 16 fois naan ndox mi fas yéene ci say amraad ak say asxaam wér bu la neexee di ko jàng 80 fois moom itam ngir saafarawu taqali ko say amraad ak ay sa asxaam bu la neexee di ko liggéey 400 fois après chaque prière canonique ginnaaw julli farata gu ne nga xam ne journée bi da nga ci def 2000 fois moom itam boo ko defee ab diir suñ borom mën naa dogal wér googu nga am ko ndax salaatu ala nabi bépp ñaan bu ne ci diggante ñaari salaatu ala nabi suñ borom da koy nangu bu la neexee tamit nga liggéey ko 3647
3647 bu la neexee nga di ko liggéey par jour ngir tàqali ko say amraad ak say asxam bu la neexee tamit nga di ko liggéey 3743 bu la neexee nga di ko liggéey 3663 lim yi bu mu ci mën a doon rek nga di ko sikkar saxoo ko une semaine 2 semaines 3 semaines weer ñetti weer incha allah sunu borom dana dogal nga tàqali koog jàngoro jooju bu la neexee sax nga sikkar ko 124000 moom itam ngir ñaan bépp jàngoro bu ne ci yow bi nga xam ak bi nga xamul bu yàgg ci yow bu yàggul ci yow ngeen tàqali ko incha allah da nga tàqali ko jàngoro jooju waaw lu wér-wér la loo xam ne tajriba nañ ko ba gis ko moom salaatu gi kon gis nga sëñ bi indi na ci baatub amraad indi na ci baatub asxaam kon yooyu yëpp boo ko dee jàng da ngay tàqalikook loola sun borom da lay wéral ci jàngoro yooyu day dem moo xam yàgg na ci yow moo xam yàggul ci yow bu mën noonu rek sun borom day wéral jàngoro yooyu jàngoro yooyu dafay jóge day wér da ngay tàqalikook jàngoro yooyu lu wér a wér la comme neex nga xool ko ci bépp jàngoro ju mën a doon waaye yemul foofa nag de gis nga salaatu gi day wéral bépp jàngoro waaye en même temps dalay aar ci jàngoro ju la dalagul maanaam dalay aar ci jàngoro ju la dalagul ndax muhammadil haami gi moo tax yàlla nga julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy protecteur bi kon boo ko dee jàng te dara jitu la te ngay yéene feebar yi benn feebar bañ laa dal ba tey suñ borom dalay aar ca loola ndax xaami gi ci ñëw kon mbokk yi salaatu gi daal mi ngi nii salaatu gu am doole la mën a faj bépp feebar xanaa ci pasteefu ki koy sikkar xanaa ci ñàkk am yaqinu ki koy sikkar waaye ku am yaqin am as sidq dëgërloo yàlla teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy muhammadil haami jàng salaatu ki lim bu mu mën a doon ci lim yii bépp feebar boo ci bëgg a saafaroo mu saafaroo bu saafaroo rek seetaatal sa gëm yàlla seetaatal sa dëggal seetaatal sag yaqin kon mbokk yi salaatu gu am solo ngi nii gu mën a faj bépp jàngoro ak lu mu yàgg ci yow ak bépp jàngoro bu ñu xool ba neen bii kat mooy jàngoro sàngam nga def salaatu gi da nga tàqali ko ak feebar boobu bi iznillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa am na geneen salaatu incha allah dinañ ci ñëw te mooy allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin il kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bi jaahihi min kulli dain ya shaafi moom itam mi ngi ci xidma mi ngi ci kubra salaatu googu moom itam danañ ci ñëw incha allah def ak yéen ni ñu def ak salaatu gi muhammadul haami ñu def ko ak yéen ca salaatu googu nga xam ne mooy muhammadul kaafi ci bis yi di ñëw yàlla nañu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu